waaw salaamaaleykum jàppoo sa xol suñu gox ñu ngi leen di ziare waat de gis ngeen ko de suñu téer yaa ngi noonu de place Cheikh Ndiaye la ñu ngi ci kawam rek masque yi incha allah yéen a ngi koy gis noonu de lii dèjà dafa rafet ba pare dèjà yaa jëf téeri mouvement bi yéen a ngi koy gis de roy du niroog pire waaye man ko si roy du niroog pire rasulillah askan wi yëpp na ngeen pare ne mouvement jàppoo sa xol suñu gox ñu ngi ñëw di leen xamal na leen am masque yi moom incha allah deuxième tranche bi ñoo leen ko waxoon nañ ko waxee noonu lañ koy defee avec président rek avec jàppoo sa xol suñu gox rek waa Cheikh lii moom liggéey bi set na de macha allah waaw moom it lii moom dañ ciy kontaan rek. vraiment ndax lii soo xoolee askan wi vraiment dañ koo bëgg. te suñu gisee koo xamante ne taxaw nañ ñu jàppale ñu loolu. kon nag ñu ngi koy ñëw dañoo si gën a am fierté bu baax a baax a baax. ci laa wax dëgg yàlla ñu def dara lu ñaanal ko rek. wax di sant bu baax a baax rek. waaw esprit bi tamit esprit bi dañoo gisoon ne masque yi biti réew lañ ko daan liggéey mais sénégalais yi dañuy xool ne tey jii ñoo dàq créé sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si biti réew. waaw mais moom comme ni lay demee rek saa su ne def naa fekk affaire am rek kenn du am comme lu ñu mën a lu ñu mënul. ndax def naa li ñu doon importé nii soo xoolee bi ñu defal nii sax moo gën a nekk original. ndax bii tey ak mënti mel ne tey bu tilimee mën nga ko fóot. encore su wooyee nga déglu comme na nga ko doon defee. mais gis naa comme bi ñëwee fii moom bu xasee tilim da ngay sànni. donc def naa moom bëri tout chance daal. kon daal li moom mën naa ne daal ak lu mënti mel bépp sax jigéen daal suñu ko wanee Sénégal yi war nañ ci mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. carrément. voilà di kontaan ci yow nag Mohamed yow it encore. waaw defal sa liggéey bu baax a baax a baax. yow ñoo far yow on est ensemble.